wa fadailuhu ay ngëneeli njàpp bi maanaam fadail mooy mandubaat mooy mustahabaat wa fadailuhu ay ngëneelam wala ngëne yu ñu soppam mooy wax tasmiyatu wax bismillahi ba ngay tàmbali njàpp wa siwaaku ak soccu bala ngaa jàpp nag moo ca gën te it defe ko bant bu mën a seetal gémiñ wala beneen kile wa zaidu ak la yokku ala al ghaslati al ula ci raxas bu jëkk ci wa fil wacci ci kanam wala day ne ñaari loxo raxas bu jëkk bi moom mooy farata bi bu matee la cay dolliku ci fadail yi la bokk waaye na fekk mu mat ni ma wax ni bu matee amaa su matagul ni kii lu bari ci njiy gaawtu raxasu ñaareelam ak ñetteelam na ca jublu mottali farata bu jëkk ba de waaye bu ca jublu am yoolu faddi la rek njàpp maa yàqu waaw bu fekkee matul bu jëkk bi matul moo tax ka mën a am faddi la raxasu ñaareel ak ñetteel mooy ki nga xam ne fexe na bu jëkk ba mat na ku dul moom na xanteenu farata ji mate ci ñaareel ak ñetteel yëpp wa illaa bu ca yéene man dóob la kooku bu fekkul bu jëkk ba matal njàppam mi baaxul te kon julleem du baax wal bidaayatu bokk na ci yi ñu soppi jëkke tàmbalee bi muqaddami raasi ci njël bopp bu dee masa tàmbalee ko ci fi kawar yi yemee saxaw jëm gannaaw wa tartibu sunna ni sopp nañoo jiit lante sunna ya jiit lante farata yi na xool nanu ni moom sunna la fokk nu wàcc jiit lante sunna yi moom di man doo wa qillatul maa'i ak néew ndox maanaam néewal ndox taqlil atlaqa al qillata wal muraadu bihi sababuhu wa huwa taqlil fa huwa min baabi tasmiyati shay'i dégg nga tasmiyati sabab bismil musabbab wa qillatul maa'i ak néewal ndox taqlilul maa alal udwi ci cër li war a raxas cër bi rek nga doyloo ko def ko ci waaye fexe loo xam ne mën na raxas ñaari cër ak lu ko ëpp nga raxase ko benn loolu moom lu ñu sibla wa taqdimul yumna ak jëkke ndeyjoor alal yusra càmmoñ ci diggante ñaari loxo ak ñaari tànk wajibu day war taxliilu asaabiil yadayni raxas diggante baaraam bi ñaari loxo yi xilaalu shay mooy diggante taxliil mooy toppatoo xilaal toppatoo ay diggante loxo yi ndax baaraamu loxo benn bu ci ne dafa mel ni cëru boppam mustaqil dalil bi mooy baaraam bu ci ne ba ci bu tuut bi mën nga ko sant service bu mu def te moroom ya duñ ca bokk kon moom mel na ne cëru baaraam bu ne cëru boppam la moo tax bu ne nag da nga ko taxliil ba bu ne am raxasu boppam wuteeg baaraami tànk mënoo cee beddi du jagee ni baaraam bu la neex nga beddi ko liggéeyloo ko lu moroom ya bokkul tànk day senax loolu mënu ko soo ko bëggoon a def tànk bi mel ni dafa gëmm dafa dof dafa senax tànk benn cër la moom moo tax taxliilu ay baaraamam lu ñu sopp la rek yeggul ci doon waajib soo ko deful du yàq sa njàpp wa yustahabu def na sopp des na sopp ko moom taxliil fi asaabii rijlayni ci ay baaraami ñaari tànk ndax illa bi nu la wax wajibu dana war taxliilu lixyati taxliil sikkim fincet ko ba ndox ma dugg bu baax sikkim ban alxafifati bu woyof nga xam ne mënu la sàngagun deru yaram ba bu dee fil wuddoo ci njàpp lay war nga taxliil ndem bu woyof baax bu dee bu talbate muy njàpp kenn taxliil loowu la raxasal kaw kawar ga rek mi ngay raxase kaw deru yaram doonal kasifati waris bu fatt ba kenn kilaw waaye wajibu dana war taxliiluha taxliil sikkim fil xusli bu dee ci cangaay walaw kaanat kasifatan doonte bu fatt la waaw kon it foog nga nagaj ko ficcal ko ba ndox ma dugg ba ca biir der ba faslu nawaqidul wuduu ahdathun wa asbaab nawaqidul wuduu yiy toj njàpp yi